Waaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko bokk nañu ak waa réew mi génn samedi seetal ko lool ca seetal googu Ousmane Sonko jëlaale ci micro bi daal ne bu ñu noppee ci seetal mbedd yi daan seetal justice bi bu ko defee waa réew mi dinañ gis ñen ñoo doon foowee alali réew mi dëgg. waaw justice dinañu wax tey lu leer ci diggante Bah Diakhaté ak Imam Ndao tey la ñuy àtte. waaw justice Doro Gaye ko porté woon plainte 1,2 milliard yi nangu na ñoom ñaar ñu jëflante ci kii fay ma nangam bu fii ki wan mu waaye juge bi nee na loolu du ci dal de ndax daa am leneen lu ca laxasu. Doudou Wade bu parti démocratique sénégalais nee na Ousmane Sonko topp ci rang yi te xam ne Diomaye kilifaam ci réew mi. ah bon Woré Sarr wàcc na parti démocratique sénégalais. Abdoulaye Daouda Diallo Amadou Ba sagara ngi xeeñ. dire comme ça. Air Sénégal wala Air tardé wala Air peut-être wala Air inshallah ujjaaji la tee Ndakaaru ca aéroport ba di leen jaabanteloo di leen baaganteloo ba dëkk bi yëpp yéemu ci tardé gi ñuy tardé. waaw kon El Malick jëf fa yegg si daal ne wax dëgg yàlla ñoom dañuy assumer seen ay responsabilité mais Air Sénégal moom franchement lu yàlla xam doy na. waaw 32 kilogrammes drogue cocaïne lañ jàpp poste Kër Ayib. armée yi nekkoon daanaka yu ci bari Mali armée française yoroon ko fa mu ngi fii ñu jël Kër Ndiaye Lo ak Rufisque mooy yi ñu bind ONU char de combat yu bari jaaxal na waa Kër Ndiaye Lo ak waa gi yu bari wallaay maa ngi dem ba jamono neex allez.